asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéex a fayug aji woomal ak tooñ la maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yéex a fay bor bi yéex googi ak tooñ lañ koy jàppe xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam matlul ganiyi zulmun rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñett fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h18 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett timis 18h43 juróom benn waxtu yu tegal ñett fukki simili ak ñett gee 19h54 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di soo 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin